yàlla sëriñ bi nangu lépp defal ko barke alxuraan loolu ñaata la nañ ko biral ah kay nii li ñaata la 450 500 000 550 600 000 nan man ñi leer ma toj léegi ëpp na 100 000 nañ ko boole lépp Cheikh Ibrahima Fassal Fall Cheikh Ibrahima Baye Saliou Ndiaye ma toog Cheikh Ibrahima waaw góor Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima waaw góor Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima waaw góor soxna Jawaan Samb jërëjëf yàlla boo tàggoo te xewal àdduna ak àllaaxira jërëjëf Cheikh Ibrahima Cheikh Fassal Fall borom naaru kaw sawa jërëjëf Cheikh Ibrahima waaw góor a waay Cheikh Ibrahima waaw leen góor waaw góor a waay Cheikh Ibrahima jërëjëfati Cheikh Ibrahima waaw góor Cheikh Ibrahima ar borom Touba Fall Cheikh Ndigal Fall tey xoolal kii ma jox fukki junni ne ay béy si Cheikh Ndigal Fall borom Touba Fall sëñ Moulay Baye Fall jox ma fukki junni boo xam ne ma borom Touba Fall jërëjëf waaw góore wa yàlla boo tàggoo te xewal ndimbalul yàlla na la dal barke alxuraan maa ngi koy ñaan ci daraja alxuraan ak sa Cheikh Ndigal jërëjëf Fall waaw góor jërë ngeen jëfati waaw góor Cheikh Ibrahima jërë ngeen jëf Serigne Cheikh Ndigal Fall jërëjëfati alhamdulilah waaw góore waay nabar rek te bari lool nabar rek te bari lool ak sa nañ ko wàññi bu gaaw nañ ko man ngeen yóbbu ne xaalis bi wàññi bu gaaw na daal waaw ay ñu ngi yóbbu leen xaalis bi ne wàññi bu gaaw nañ ko wàññi bu gaaw jërëjëf yàlla na sëriñ bi nangu lépp defal ko barke alxuraan loolu ñaata la nañ ko biral ah kay nii li ñaata la 450 waaw 450 500 000 550 600 000 nan man ñi leer ma toj léegi ëpp na 100 000 nañ ko boole lépp boole wàññi am yóbbul fale wàññi ñaar fukki tonn rek boo xam ne ñun ñii toog ñun taalibe yi toog ñun taalibe tijaan yeeg xaadir yeeg murid yeeg laayeen yeeg ñaseen yeeg Baay Faal yeeg Ibaadu Rahmaan yi yëpp ñun ñoo ko def ci kër Sëñ Tuubaa def ko ci fond moom bu njëkk bi yàlla na suñu borom gërëm te gërëm suñu jëf dafa la nag taw fi xam ak xéwalam barke alxuraan barke xasaay jërë ngeen jëf astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi tuuba ilallah tawbatan nasuh barke Cheikh Massamba barke Cheikh Massamba barke Cheikh Massamba bisna di galam borom Tuuba bisna di galam borom Tuuba barke Cheikh Tuuba
وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم yaa ngi ci biir abonneel te def ko sa yite seen yóbbal njariñu askan